léegi nag kiy yar bakkan bi am na ñaari teggin yu mu ko war jàngal pour bakkan bi am yar. teggin bi jiitu mooy mu fexe ba xamal ko ni ko alamul xalq bii mu nekk di àdduna bi nga xam ni yàlla bind na indi fi dana am jour yàlla retiré ko ci àdduna bi yóbbu ko feneen mooy mu bàyyi àdduna balaa àdduna di ko war parce que àdduna dina la accompagner di la accompagner ba benn jour rek mu xëy war la moo tax nga gis ku dem jënd 1000 véhicules génn àdduna ñu dugal ko ci benn jaat teg ko ci benn véhicule te mi ngi nii parce que àdduna war na ko moo tax nga gis kuy xëccoo alalu àdduna ba xëy ñu denc ko ci bàmmeel fàtte ko parce que àdduna war na ko léegi nag saytu tarbiya bi ni kon fexeel ba li la àdduna nar def njëkk ko ko def mooy nga njëkk ko war avant mu lay war moo tax nitu yàlla yi majorité bi geddoon àdduna dem ndëkk ci àll bi loolu daal di def ci ñoom benn jukko muy doylu ndax li ngay dégg yëpp àdduna rek la xëccoo bi àdduna la booxante bi àdduna la saagante yi àdduna la lorante yi àdduna la dara demu ci biir bàmmeel looloo tax bu la saytu tarbiya bi dénkee baat boobu ba noppi mu fexe nag ba plaisir bi nga waroon am soo nee da ngay dem mooy yàlla ñu change plaisir bi ci yow nga koy am sooy topp yàlla te danay am ci nit di nga gis koo xam ni buy julli dafay kontaan buy wérd dafay kontaan bu xëyee ni suba day woor day kontaan parce que changé nañu plaisir bi mu waroon am ci mooy yàlla mu dem ba di ko am ci topp yàlla la ca des na borom di jóg ak di daanu ndax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif dafa ni bu doon misaal bakkanu doomu aadama ni mu koy poussé ci mooy yàlla nee na kon bés bu xëy rek bakkan dina dugal nit ki ci ay tentation bu rejeté mu demandé waat ko bu rejeté mu demandé waat ko ba bakkan bi mujj tàyyi bàyyi nit ki waaye bés bu ne dana la demandé pour nga dem mooy yàlla da nga bëgg jug julli mu xamal la dafa sedd dana gis kat ni demal tëdd ci jaaxal dana romb nit ñi mu ne la doo seen morom dana gis nit ñi mu ni xeeb leen nit ñi daañu wax mu ni dañ la bëgg fay bakkan moo koy wax nit moo tax pour iblis jege ko lu yomb la ndax iblis du ànd lu dul koo xam ni mokkoo ki ñoo yem jukko moom rek lay ànd moo tax bis bu demee ba noot bakkan bi dootul boole kooku ci ñi nga xam ni dafay sonni ci ñoom day boole kooku ci ñi nga xam ni dañ koy représenté di ko yàqal ñeneen sey bu tar bii yi nga xam ni yàlla sedd na leen ca dal ca lan ca war a day yam ca fën ci mën a yam bi sunu soppe leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu sopp leer gi doy na seede